بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بكو جلدي صوبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi dellu si ba léegi ànd ak yéen suñu jataayu koor gi te mooy firi ak a leeral masala yu aju ci buntub koor ci téere bi di almulaxasul fiqhi bi Cheikh Salih al Fawzan yal na ko yàlla subhanahu wa taala sàmm te wattu ko. suñu jataay bi wees woon ñu commencé woon bunt bi nga xam ne moom mooy attey fay koor, kon ñu ñëw tey ngir àggale li nga xamante ne moom mooy bunt boobu noonu di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu al ixlaas, jubal suñuy wax ak suñuy jëf. kon ñu commencé dugg ci bindu tey bi. qaala xafidahu llahu taala wa in maata man alayhi sawmu kafaara ka sawmi kafaarati dhihaar wa sawmi alwaajib an dami almut'a fi alxajj fa innahu yut'amu anhu an kulli yawmin miskin ولا يصام عنه ويكون الإطعام من تركته لأنه صيام لا تدخله النيابة في الحياة فكذا بعد الموت، وهذا هو قول أكثر أهل العلم. الشيخ mu ne ki nga xamante ne ni faatu na bàyyi boru koor boo xamante ne ni kooru kafaara la, comme kafaaratu zihaar, woor koor goo xamante ne ni kafaaratu zihaar la, wala koor goo xamante ne ni koor gu ko war la mu woor ko, comme koor gu aju ci tamattu ci xaj, ko xam ne dafa xaj ajug tamattu war a woor fukki fanam ci ko xam ne rayul hadi deretu hadi. cheikh mi nee na kooku day leel bés bu nekk miskin, waaye kenn du ko wooral, waaye day leel ci li nga xamante ne ni bàyyi na ko, miraas mi nga xam ne bàyyi na ko ci ginnaaw, bàyyi alal ji nga xam ne bàyyi na ko ginnaawam, ca la mu bàyyi ci lañ koy jël di ko leelalal. ndaxte koor kenn du ci wuutu kenn, ca ba muy dund naka noonu bu dee. loolu mooy waxu la ëpp ci borom xam-xam yi. cheikh mu ne wa in maata man alayhi sawmu nadrin, koo xamante ne faatu na am boru kooru nidar, cheikh bi nee na kooku sopp nañ ñi nga xamante ne ki nga xam ne moom mooy waliyom te mooy njabootam, mooy kilifaam, mu daal koy wooral, ndax li sax jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam ne imaam Buxaari imaam Muslim génne nañ ko. mu ne dafa am as ndaw su ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaayam dafa faatu, ndax mën na kaa wooral kooru nidar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, wooral ko. naam. kon cheikh bi li nga xam ne moom la wéral mooy ne ko xamante ne ni génn na àdduna bàyyi boru kooru kafaara, moo xam kafaaratu zihaar la, wala mu bàyyi wooru tamattu, te mooy ko xamante ne ni dereeti tamattu war na ko ca aj ga ginnaaw boo xamante ne ni rayul xar, waaye war naa woor fukki fan. bu boobaa cheikh bi nee na bu boobaa kooku day leel bés bu nekk miskin, te mooy kilo ak liibar, waaye du woor. naam. bu boobaa day leel ci la nga xam ne bàyyi na ko ca alalam. naam. ndaxte koor kenn du ci wuutu kenn. naam. ba muy dund, kon bu dee tamit kenn du ko ca wuutu. koor gi war ci ku dee mooy rek koor yi nga xamante ne nii moo ko gàll boppam. az-zihaar moom mooy nit ki mu xaraamal jabaram, ko xaraam nga ci man comme sama yaay ni mu xaraama ci man, wala sama sœur ni mu xaraama ci man, wala képp koo xamante ne ni ci ay maxaarimam lañ bokk, daganul mu takk leen. heure bu waxee loolu jabaram, comme ça mu ne ko bu duggee kër jàmbur xaraam nga ci man tey comme ni sama yaay xaraama ci man, wala sama sœur xaraama ci man, wala képp koo xamante ne ni xaraam na ci moom, maamam, wala koo xamante ne ni xaraam ba day kon ne du ko mën a takk mukk. bu boobaa dugg na ci li nga xam ne moom mooy attey zihaar, te kooku li ko war moom mooy mu tuub. ba pare tegoo ak li nga xam ne moom mooy kafaaratu zihaar, te mooy goreel ab jaam. naam. goreel ab jaam, moo xam jaam bu góor la wala jaam bu jigéen. su ko mënul mu woor ñaari weer yu tegaloo,
naam yoo xam ne du ca tëbal benn bis su lottee ci loolu mënu ko ngir ngantu yoo xam ne sharia nangu na ko mu leel juróom benn fukki miskin mooy 60 miskin kon loolu mooy zihaar ci lislaam mooy nit ki xaraamal jabaram ni ko xaraam nga ci man comme sama yaay ni mu xaraama ci man sama sœur wala képp ko xam ne ci ay maxaarimam lan yu jigéen yoo xamante ne nii mënu leen a takk kon loolu mooy zihaar bépp jigéen boo xam ne xaraam na ci moom mu takk ko mu def ko noonu bu boobaa lislaam dafoo gàll li nga xam ne moom mooy kafaara dafa war a def kafaara te wala mu nekk nizar comme ça ku nizar ne man su ma yàlla mayee nangam dinaa ko wóoral ay bési nangam daal di dee génne àdduna mun boobaa ay mbokkam yin bàyyi ginnaaw dañ ko war a wóoral kon foofu rek lañu war a wóorale nit ku génn àdduna waaye nekkul kooru farata koo xamante ne nii comme weeru ramadan la naam te nit ki bu génnee àdduna bàyyi ay boru koor yoo xamante ne nii yu ko waral la yoo xam ne nekkul farata comme nizar la bu boobaa ay mbokkam bu leen neexee ñu xaaj ko fan ya daal koy séddoo ci seen biir bu leen neexee tamit kenn daal koy woor bu boobaa loolu nekk na loo xam ne lu matale la kon moo tax cheikh bi mu ne wa in maata man alayhi sawmu kafaara ka sawmi kafaarati zihaar wa sawmi alwaajib an dami almutaa fi lxaj fa innahu yut'amu anhu an kulli yawmin miskin wala yusaamu anhu cheikh mu ne nit ki bu génnee àdduna daal di dee am boru kooru kafaara te mooy kafaara yi leen waxoon kafaara comme ça ku sëyëg soxnaan ci bëccëgu weeru koor war a woor juróom benn fukki fan mu ñaari weer yu tegaloo wala ku am kafaaratu zihaar wala koo xamante ne nii am na koor gu war ci moom aji na war a woor li nga xamante ne moom mooy damal mutaa te mooy def na xajjal mutamatti amul lu mu roye hadi mu war a woor fukki fan bu boobaa kenn waru ko fayal waaye dañ koy leelal dañ koy génneel li nga xam ne moom mooy leel kon weeru koor kenn du ko fayal ko dee waaye dañ koy génneel mudd muy bés bu nekk ñu génneel ko kilo ak xaaj jox ko li nga xam ne moom mooy miskiini ca lu tolloog bis yi nga xamante ne nii am na ko ca waaye kenn du ko wóoral di ko remplacer naan dañ ko koy fayal wa yakunu al it'aamu min tarikatihi li gën mooy buñ koy leeral ñu génneel ko ci li nga xam ne bàyyi na ko ci alal ñu war ko ci miraas naam ndaxte loolu moo nekk alalam ndax koor kenn du ko wooral nit koor kenn du ca du am kuut la koor kenn du ko wuutal nit di ko wooral ca ba muy dund nekk noonu bu deeyee li gën mooy ñu def ko ci alalam di ko leelal te loolu mooy wax lu ëpp ci borom xam-xam yi naam cheikh mu ne wa in maata man alayhi sawmu nadrin ustuhibba li waliyihi an yasuuma anhu waaye ki nga xamante ne ni dee na waaye mu am boru kooru nizar woon na ne dina waral yàlla ñaata bis kooku bu dee day war ci ñi nga xamante ne ñoom la bàyyi ginnaaw te ñu war kaa doon ak njabootam ñu wooral ko naam ci li sax ci xadis boo xamante ne bu wér la al imam Buxaari imam Muslim génne nañ ko anna imraatan jaat ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalat inna ummi maatat wa alayha siyaamu nadr dafa am jigéen gu dikk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama yaay kat dafa faatu waaye dafa amee boru kooru nizar dafa nizar loon ne dina wooral yàlla subhanahu wa taala afa asuumu anha ndax ma wooral ko fayal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naam yonente sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw wal waliyu huwa al waaris sa njaboot ñi nga bàyyi ginnaaw ma ñi nga xam ne ñoom ñoo la war a doon ñi la war a doon ñoom ñoo la koy wooral comme lu ci demee ni say doom moo xam doomi góor la wala doomi jigéen wala bu dee jëkkër mu wooral ko jabar wala bu dee jabar mu wooral ko jëkkër wala ñi nga xamante ñoom ñooy say waajur say pam xam papa la ak yaay ak lu demee noonu say maam naam wala ñi nga xam ne ñoom ñooy say frère wala say sœur ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo méngoo sa koor ci boo génnee àdduna ci lu demee ni kooru nizar kon ñooñu ñoom ñoo la war a wooral boru yi nga xamante mooy boru nizar ndax tey li tax lislaam sant mu fay ñu wooral ko bor yi nga xamante ne amee na ko ci kooru nizar ndax kooru nizar rek moom moo ko teg boppam sharia tegu ko waaye sharia li nga xam ne moom mooy kooru farata teggil na ko parce que loolu yàlla subhanahu wa ta'ala moom moo ko farataal waaye li nga xam ne teg na ko boppam loolu day nekk li nga xamante ne daf koy war même bu dee ñu wooral ko waaye li di weeru koor di farata yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko santaane yàlla moo ko teg li nga xamante ne moom mooy jullit ñi moo tax topp ko ba mu dee waaye dafa sant ñu daal koy leelal la nga xamante te loola ci bu fekkee dafa sàggane amoon ay bor fayu ko rek bu boobaa lan koy leeral waaye bu fekkee amul ak càggante
am na ngant ca bis yi nga xamante ne ni dogoon na ko boobaa dara waru ko comme feebar wala comme dafa tukki woon après mu génn àdduna bu boobaa dara waru ko amul lenn loo xamante ne ni war na ko waaye fañ ko koy leelal rek mooy bu fekkee sàggante moo taxoon fayul bor yi nga xamante am na ko ci koor ga ba dee génn àdduna bu boobaa dañ koy leelal bis bu nekk miskin kilo ak xaaj naam قال ابن القيم رحمه الله يصام عنه النظر دون الفرد الأصلي وهذا مذهب أحمد وغيره الإمام ابن القيم نينا dañ koy wooral li nga xamante ne ni nizer la woon koor goo xamante ne ni la ko waraloon moom mooy nizer moo ko tegoon boppam waaye koor goo xamante ne ni farata la yàlla subhanahu wa taala moo ko waral ci jullit ne boobaa kenn du ko wooral te loolu moom mooy madhabul imam ahmed mu ne wal mansuus an ibn abbas wa aisha te loolu tamit moom la ñu yaxal jële ko ci abdullah ibn abbas yàlla na ko yàlla gërëm ak suñu yaay aisha yàlla na ko yàlla gërëm te nee na wa huwa muqtada dalil wal qiyaas te nee na loolu moo gën a dëppoo ak li nga xamante ne ni moom mooy tettali ak li nga xam ne moom mooy tettali sharia yi ci alquran ak sunna ak qiyaas nee na li anna nadr laysa waajiban bi asli shar ndax nee na lii di nidar warul ci sharia lii di nidar warul ci sharia waaye nit ki moo koy waral boppam wa innama awjabahu al abdu ala nafsi nit ki moo koy warlu boppam ne su ma yàlla defalee nangam dinaa ko waral nangam loolu heure bu ko nit ki defee koy day gàllu ci loosam nekk lu ko war waaye nekkul yàlla moo ko waral ca commencement ba ne nit ki ne ko def waaye nit ki moo ko waral boppam fa saara bi manzilati dayn ne nit ki bu defee loolu day mujj nekk comme bor boo xamante ne ni amel na ko yàlla subhanahu wa taala wa li hada shabbahu nabi sallallahu alayhi wasallam bi dayn moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nuróole ko ak bor boo xam ne nit ki amel na ko yàlla subhanahu wa taala imaam ibn qayyim di wax ba léegi ne wa amma sawmu alladi faradahu allahu alayhi ibtidaan waaye koor gi nga xamante ne ni yàlla subhanahu wa taala moo ko farataal ci nit ñi mu nekk lenn ci ponki lislaam yi juróomi boo loolu kenn du ca remplacer nit kenn amul kuut laay amul kenn kuñ cay wuutu di ko wooral ndaxte loolu yàlla mbirum yàlla moo ko farataalal nit kenn du ko wooral nit kama la tadxulu salata wa shahadati comme ni nga xamante nit ki mënul wuutu nit di ko julil wala nga xam ne mënul wuutu nit ki tamit di ko waxal li nga xam ne moom mooy baati seede yi amul kenn ku mën a remplacer nit nga woo ko ne ko tey julil ma remplacer ma ci julli gi wala remplacer ma waxal ma ashhadu an la ilaha illallah tey mënuma koo wax nit war a dugg ci lislaam ne nekk ko diw remplacer wax ashhadu an la ilaha xam nga loolu mënul nekk nekk noonu tamit kooru farata kenn du ci wuutu nit fa inna al maqsuuda minhu ma taa'atu al abdi bi nafsihi imaam Ibnul Qayyim mu ne li ñu jublu ci loolu mooy nit ki mu topp yàlla subhanahu wa taala toppal ko boppam waaye kenn du ko remplacer ci loolu wa qiyaamuhu bi xaqi al ubudiya ak taxawee koo xam ne mi ngi koy taxawee ci àq boo xamante ne nii nekkal yàlla subhanahu wa taala ab jaam di jaamu borom bi subhanahu wa taala nekk jaamam nga xamante ne nii loolu moo tax ñu bind ko li tax ñu bind ñu ñun ñëpp mooy ñu nekk ab jaamu bi yàlla subhanahu wa taala di ko jaamu yëg ne ñun ay jaami yàlla lañu yàlla subhanahu wa taala mooy suñu buur naam te loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala binduñu moo tax yàlla subhanahu wa taala tamit jox ñu ay ndigal naam te loolu kenn mënu koo joxeel keneen nit ki moo koy joxeel boppam naam kon nit ki comme ni nga xamante ne ni du keneen mënu koo jullil naka noonu keneen mënu koo wooral kooruk farata naam loolu moom rek moo ko mën a defal boppam mu ne wa qaala cheikh alislaam ibnu taymiya rahimahullah yut'amu anhu kulla yawmin miskin mu ne ki nga xamante ne nii deena am boru koor waaye boru koor ba càggante moo tax mënu koo fay ba génn àdduna kooku dañ koy leelal bés bu nekk miskin kilo ak xaaj nee na wa bi dalika axada ahmad wa isxaaq wa geyruhuma nee na loolu mooy waxi ahmad ak isxaaq ibnu rahawe ak ñeneen ñu dul ñoom ci borom xam-xam yi nee na wa huwa muqtada an-nazar kama huwa mujabu al-athar te nee na loolu mooy li dëppoog li nga xamante ne moom mooy tettali li nga xamante ne moom mooy lislaam tettali sharia waaye loolu moom moo dëppoog li nga xamante ne moom mooy sunna ak li nga xam ne toxal nañ ko jële ko ci borom xam-xam yi ak saxaaba yi fa inna nadra kaana thaabitan fi dhimma ki nga xam ne dafa nidar loolu dafa sax gàll ci aw loosam boobaa dañ ko koy defal ginnaaw bu génnee àdduna waaye lii di borob koor bo sàggante moo taxoon mënu ko fay bu génnee àdduna boobaa loolu yàlla subhanahu wa taala teggal na ko woor ga waaye dañ koy leelal ca alal ja mu bàyyi cheikh mu ne wa amma sawmu ramadan fa inna allaha lam yujibhu ala al-aajizi anhu waaye lii di woor weeru koor yàlla subhanahu wa taala waralu ko ci ki nga xamante ne nii dafa lot am ngànt naam waaye dafa digal ci ki nga xamante ne lottoon na
am ngant daal di génn àdduna mu daal di def li nga xamante ne moom mooy leel naam mu leel bis bu nekk miskiin kilo ak xaaj wal qadaa'u innama ala man qadira alayh fay lii di fay wóoru koor ki ko war a fay mooy ku ko man waaye ku lot waru ko comme kuy dund ki nga xam dafa dem ba magal ci ay at kooku bu ko xaalis la woor wàcc na ko waaye dañ ko wax mu leel bis bu nekk mu leel génne kilo ak xaaj ci bis bu nekk ci weeru koor gi ñu jox ko miskiin yi naka noonu ku génn àdduna comme que lott na ba mënul fay rek dañ koy leelal te bañ koy leelal sax mooy bu fekkee mooy mu amul woon ngànt ba muy génn àdduna waaye bu fekkee ne amul na ngànt sax comme tukki wala feebar mu daal ci jaar ak faatu bari yam amee ca koor gi lislaam teggil na ko dara rawaru waaye fi ñu koy leelal rek mooy bu fekkee moom ak càggante moo taxoon fayu ko ba génn àdduna boobaa dañ koy leelal waaye woor waru ko kenn waru ko fayal tamit woor koor farata ga cheikh mu ne fala yaxtaaju la an yaqdiya ahadun an ahad lii du boor weeru koor kenn du ko fayal kenn waaye bu fekkee càggante moo taxoon fayal dañ koy génneel bis bu nekk kilo ak xaaj mu leel miskin cheikh mu ne wa amma sawmu li nadrin wa gayrihi min al mandhurat fa yufaalu anhu bila xilaaf lil ahadis alsaxiha cheikh lislam taymiya ba léegi mooy ay waxam la mu ne koor yi nga xamante ne moom moo ko gàll boppam lu ci demee ni kooruk néser moo xam néser bu mu man di doon nee na même bu deeyee génn àdduna dañ ko koy fayal loolu amul wuute ci borom xam-xam yi ak ahadis yi nga xamante ne rot na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dañuy taxawandi foofu di ñaan yàlla subhanahu wa taala nangul ñu suñuy koor subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in